اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi dellusiwaat nañ kon ci sun jataayu ñaar fukkeel ak juróom-ñeent ci ala maidatil quran di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko, nangul ñu te nangul leen. nangu koor yi, nangu ñaan yi, nangu julli yi, nangu njàngum alxuraan bi, nangu mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne noonu ko doon def ci weer wi, te su ko nangoo lu mu tuuti tuuti rek mu ful ko ba mu màgg. démb noo ngi doon waxtaan ci sant borom bi tabaraka wa taala, xeeti cant yi nga xam ne mooy ponk yi dafa war a daje. waxoon ne faw xéewal gi la yàlla defal nga nangu ko ne lii yàlla moo ko def, waaye keneen defu ko kudul moom. ba ca tegu faaw nga di ko waxtaane ci saw làmmiñ ci anam goo xam ne anamuk cant lay doon, waaye nekkul anamuk tuutal ñeneen yëkkati sa bopp. ñetteel ba mooy xéewal gi mu la jox nga sante ko di def lim la digal di bàyyi lim la tere, di def ndigal yi di bàyyi tere yi. i'malu ala daawuda shukran, dee leen jëf ju baax mu doon cantu xéewal yi leen yàlla xéewale. ñeenteel ba mooy jëmmi xéewal gii mu la jox ci boppam nga di ko def fam ko bëgg moom sunu borom tabaraka wa taala. lim la xéewale mu doon jëfandukaay, bul ko jëfandikoo ci lu dëng. la ko tàmbalee ci sa oto bii nga yor, wala sa paasub oto bii nga yor, ba ci sa téléphone bii nga yor, yàlla la ko xéewale. boo ciy xool wala nga ci déglu, xool ci wala nga déglu ci loo xam ne lu dëppoo ak ngërëmul ki la ko jox la, muy sunu borom, waaye bul ci def luy indi meram. tey nag dafa mel ne tàggu weer wi day bëgg a jege. jullit bu nekk war a natt sa bopp ci weer wi lan la def ci yow. boo ko génnee nga xool sa bopp ndax defaru nga wala déet. koor kat daa war a am lum bàyyi ci nit ki ci jikko ak i melokaan. jaamu yàlla yi moom daa war a continuer. waxoon naa ne koor du caagi ne ramadan rek moo koy boole jullit bi, naafila it du ramadan rek koy boole jullit bi. sàkk sarax ak joxe asaka ak jàng alxuraan yooyu yëpp jullit bi da koy yokk ci ramadan, waaye du caagi ne ramadan ko booleeg moom. waaye nag bu yooyu ramadan jàllee nga continuer di ko def nañ la ko sante it, am na nag yeneeni melokaan ak jikko yu nekkoon ci yow yoo xam ne soo bëggee xiyaas sa bopp ndax ramadan defar na la wala déet, yooyee ngay jël xool foofa toll. sunu borom tabaraka wa taala dafa am ci suratul xujuraat ay melokaan yoo xam ne dañ koy tudde as-sifaatu sitt, juróom benn melokaan yoo xam ne jullit bi bëgg a xiyaas boppam ndax ramadan jëriñ na ko wala déet, day dellu ca laaya yooye xool boppam fan la fa toll gannaaw bi ramadan jàllee. danaa tudd yooyu ba noppi jàng aaya ya faram-fàcce ko gàtt
yooyu bi ci jëkk mooy as-suxriya, mooy reetaan nit ak saboote ko, ndax yow loola mucc nga ci, ndax saw làmmiñ ak say jëfiin mucc na ci saboote nit ak tuutal ko ak yëjji ko ak wan ko ne ko doo dara. loola day ci melokaan yi baaxut la bokk, yi nga xam ne bu Ramadan ñëwee da ko war a raxas ci nit ñi. Ramadan daa war a génn nga yëg ne nit ñëpp benn lañ, dañoo bokk di góorgóorlu fi béréb boo xam ne ka fa gën rek mooy ka fa gën a ragal yàlla. noonu la ko borom bi jàngalee ci laaya ji nga xam ne danaa ko jàng ci kanam. ñaareelu melokaan ba moom la ñu tudde al-lamz, mooy ngeleju. léeg-léeg nit di wax, keneen taxaw ca gannaawam di seen ka muy waxal, am ay gestes yu muy def yoo xam ne ci ay gëtam wala ci làmmiñam lam ci jublu mooy wane ne kii nangam joo xam ne moom mii mu taxaw ci gannaawam te gisu ko muy def yëngatu yooyu, su ko gisoon loolu yi dana ko naqari lool. mu ndax loolu mucc ga ci. la ca tegu mooy at-tanaabuzu bil alqaab, sànneente ay tur yoo xam ne ñi ngi koy sànni bëgguñu ko. jamono lu ne ngay dégg ñiy tudd nit ñoo xam ne tuddewu ko boppam. dem na ba ci ñiy askanoo diine ak daawa sax da ngay gis kuñ fental aw tur di ko tudde te moom tuddewu ko boppam. kii wahaabi la, kii nangam la, kii nangam la, kii nangam la. te boo ko laajoon lan mooy loolu sax moom mun naa wax loola lu mu doon. moom mii ñu ko tuddee it amaana boo ko laajoon xamut luy loolu, te it neexu ko. loolu dugg na ci at-tanaabuzu bil alqaab. ba ca tegu mooy suu zann, ñaaw njort goo xam ne teguwul nag fenn lu dul daal sama xel dalut ci moom, li muy def amaana nangam a tax waaye nangam taxut, wala ragal naa ne li ñuy wax ndax moo ko def wala defu ko, ragal naa ne moo ko def. suñ la laajoon foo ko teg ba ne moo ko def, mënoo koo wax. ma nga ne di jaamu yàlla di def lu baax nga jort ne day njistal, ma nga ne di góorgóorlu ci diineem nga jàpp ne nit ñi rek a tax mu di ko def, wala dafa am lum ca bëgg loo xam ne moo tax mu koy def, waaye lii feeñ ci kaw bokk la nëbb. mel ne da nga xam li nekk ci xoli doomu aadama yi. ba ca tegu mooy at tajassus, di gëstu xabaari jàmbur ngir tasaare ko. xabaari jàmbur ak ci sekkareem ak mbiri boppam di ko seet ngir xam ko ba mën koo toroxal wala nga mën koo suufeel ci kanam ay nit. ba ca tegu mooy alxiibatu, mooy jëw, toog fi béréb rek nekk ci sa derub moroom. juróom benn melokaan yooyu la borom bi tabaraka wa taala jàngale ci laaya jim tàmbalee ci yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm yàlla, laa yasxar qawmun min qawm, bu am ñenn nit ñoo xam ne dañuy reetaan ñeneen di leen saboote. asa an yakunu xayran minhum, amaana ña ngay saboote ñoo la gën. wala nisaa'un min nisaa, loolu yemut ca góor ña rek waaye même jigéen ñi, ku jigéen saboote jigéen, asa an yakunna xayran minhunna, amaana jigéen jay saboote jigéen ja ca des amaana ki muy saboote ku gën. wala talmizu anfusakum, bu leen di ngeleju seen bopp, amaana man nga ne kenn du ko def boppam, waaye borom bi tabaraka wa taala la muy junj foofa mooy la ngay def sa moroom yaa ngi koy def sa bopp, ndax sa mbokkum jullita lu dal ci kawam day mel ni ci sa kaw la dal. soo ñaawalee jëme ci moom yaa ngi ñaawal jëme ci sa bopp, ndax yéen a bokk lu ngeen doon. waxit mu jot la. wala tanabazu bil alqaab, bu leen di sànneente ay tur ak i sant yoo xam ne baaxut. bi'sa lismul fusuuq ba'da al iman, tur woo xam ne la nga ci jublu tooñ kooka la day, gannaaw boo xamee ne nee nga dangaa gëm yàlla, loolu dara yeesu ko. lu fa war a sës kon mooy tuub. man de daanaa ko tudde noo xam ne du noona, kon tuub naa ko rek ma ci war a teg. ma ne nag wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun, ku tuubul nag moo tooñ,
ku tuubul ku def loolu te tuuboo ko moo tooñ teg ci ne yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann na ngeen di wattandiku lu bari ci njort inna ba'da dhanni ismun bari na ci njort yi yoo xam ne day bàkkaar la ndax njort lu ñaaw lu tegul fenn kooku bàkkaar la wala tajassasu bu leen di rejoonte mooy di gëstu xabaari jàmm wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu kenn ci yéen di jëw kenn ay yuhibbu ahadukum an ya'kula laxma axiihi maytan fa karihtumuuh ndax kenn ci yéen bëgg na di lekk yàpp mbokkum jullitam wala mbokkum doomu aadamaam kenn bëggu ko moo tax ne fa karihtumuuh wattaqullaha inna allaha tawwaabun rahiim kon ragal leen yàlla te xam ne yàlla ab jéggalaa kon la borom yërmande la itam mu daaneel nag ne yaa ayuha alladina amanu wala yaa ayuha annaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu ne dama leen bind ngeen nekk góor ak jigéen nekk itam ay askan ki xeet ak i waaso lu tax ngir ngeen mën a xamante nag su xasee xam su amee rek lu nekk mën def caatewu ci xeeti xéewal ak xeeti dimbalante waaye rek lu ngeen bari bari ay xeet ak i askan ak i banqaas yu ngeen bokk inna akramakum inda allahi atqaakum ka gën a baax fa yéen fa yàlla day ka gën a baax ci yéen fa yàlla mooy ka ca gën a ragal yàlla inna allaha alimun xabir yàlla moo xam lépp mooy ki nga xam ne dafa dañ kumpa maanaam amul kumpa goo xam ne borom bi tabaraka wa taala am na ko ci lenn ndax ka xam ba xam la ne ca biir xel yaa xol ya kooko dara ump ko nit moom daa bañ kumpa waaye borom bi tabaraka wa taala moom dafa dañ kumpa yàlla nu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq nangul na suñuy jaamu yàlla weer wi bu fekkee fii la yem itam wala yemu fi lum ca mën a doon yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala def mu bañ a nekk sunu weeru koor wu mujj bañ a doon weeru koor woo xam ne day ñëw bañ nu fi fekk wala mu fekk nu bañ a am ak wér yàlla na ko yàlla indi te fekk nu fi ak jàmm ak wér gi yaram goo xam ne danañ mën a def jaamu yàlla yi nu sunu borom tabaraka wa taala sant ay weer ca kanam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh